ñëpp ñetti camion seen côté gauche la ñuy conduire ba mu def camion bi fii de mooy réew maa ngi nii xoolal camion yi tali bi pourtant ñaari oto xaj na si de waaye yooyu ñëpp seen côté gauche la ñuy dawalee côté gauche c'est interdit xoolal camion bi côté gauche te fee dafa libre chauffeur boobu côté gauche tata bi côté gauche ñoom ñëpp côté gauche la ñuy dawalee alors que beneen côté bi dafa libre côté droite à temps normal nag kuy dawal saa côté droite nga war a dawal bu dee dafa libre kii moom si digg tali bi lay daw moom borom GMC boobu noonu maanaam indiscipline ak ñàkk xam waaye indiscipline sax mooy ñàkk xam mi ngi noonu rek des nuls ngeen ne accident yi du ñu am accident yi faaw ñuy am